Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokki jullit yi ñu am yéenay fàttalanteeg yéen li mënta ñàkk ñu xam ko ci sunu diine muy ay bind yu limu ay lañ ciy jiital rek mooy yi nga xam ne mooy tax nit ki war a sangu farata ci tënk buñ ca noppee daal di jàngale sangu ak ay sunnaam ak farataam jàpp ak sunnaam ak farataam ak julli insha Allah waaye lépp rek dañ koy def ay tënk rek kon sangu farata ab àtteem ci diina mooy lu war la loo xam ne sun borom moom moo ko digle ku ko def yàlla fay la ci waaye ku ko defut tam mën na ci dajeeg mbugalum sun borom loolu nag ki nga xam ne moom moo ko weddi àtteem ci sharia mooy kéefër dañ koy kéefërloo ab yéefër la ki nga xam ne itam gëm na ko waaye defu ko kooku ab kàccoor la ci ñetti yëf nag ci ñetti tomb nag lañ koy tënk rek ci leeral nga xam ne sangu farata dana war ci ñetti yëf la ci njëkk mooy janaba itam dafa am ay xaaj waaye lañ ciy njëkk a wax rek mooy ndox moomu di génn ci nit ñu koy wax mànniyu saa su génnee rek ànd ak bànneex ba mu baaxoo àndal moo xam ci nelaw la wala ci booloo nit ki dafa booloo mu génn boobu waa sangu dana ca war beneen bi mooy waxtu woo xam ne nit ki itam jaxasoo na waaye ndox moomu génnut waaye jaxasoo na lu ca dugg lum tuut ca sàkkara sa doonte bopp ba rekk la sax sangu dana ko war beneen bayit ku nelaw yeewu gis ay tooy ndox moomu ci sa mbubb ci sa tubéy sangu dana la war ñaareel ba mooy li ñuy wax baaxub jigéen ju gis baax ba deret ja arrêté kooka itam sangu war na ci moom ñetteel ba mooy jigéen ju wasin ju am doom ba deret ci wasin wa jeex kooka it sangu war na ci moom cib gàttal cib tënk noonu lañ ko fas yéenaa jàngale insha allahu waa koy jërëjëf barakallahu